asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy topp Khalil BF ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare ñu ngi fii ci Touba Vélingara ànd ak yéen ci ndigal li nga xam ne moo tukkee woon ci Serigne Cheikh Walu Mbacke mu jaaroon ci jëwrinam Serigne Mbacke Ibrahima muy ab liggéey boo xam ne dañ ko santaane woon samedi 21 décembre 2024 mbokki tali bi nag ñëwoon ci tool yi doon bàcc ak góob doon bàcc ak jëri ak roñ ngooñ mi comme ni nga ko séenee sama ginnaaw rek ñu ngi ci roñ ngooñ mi daanaka li ci des bëreetul xam naa bu ngeen toppee vidéo yi dañ leen dégtal tamit lu aju ci mbàcc meeg yoon weeg départ beeg lépp lu aju ci liggéey bi rek ba ci ñi nga xam ne sëriñ bi noonu la yëwee mbooloo mi incha allah jërë ngeen jëf waaw loolu la yëngal bi mu yëngal ko si ak maanaam ngooñ yi nga xam ne waaw des na ko yittewoo waaw rek maanaam suñu borom dana ko dana ci fay lu bari lu ak jaam xamut waaw loolu la bu baax na ndax ñu ñëpp pas-pas waaw loolu la ñu koy sant sëñ bi di ko sante jom ji mu def ba def ko te kenn yëgu ko te mënoon na koo jox ñeneen ñu defar ko waaw te duñ ko yëg loolu lépp yéene ñu jëriñu waaye yéen ñoo jëriñoo daa bëgg ñu jëriñu rek bàyyi tubaab si daana ko wax nee na ma sëriñ bi yéenewu maanaam liggéey liwuñu rek dafa yéene ñu jëriñu mu leer na la kii moom
jommi Cheikh Mouhamadou Moustapha ja ak fulla ja ak ngor ga moo ne ci moom ndax Vélingara ni mu soree ay lakkkat dong nga fi nekk daanaka mu ñëw ba lijjanti bi àll bu toll nii boo xam ne jëmmi doomu aadama ju nekk war ngaa xalaat ne man kat liggéey ak jaamu yàlla rek mooy sama yitte loolee nag moom la njabootam gii xool muy Serigne Mbacke ba tudd ko Mouride Sadikh léegi man ndax bir na ma ne bëgg te mu jëpp se ba muy réer bir na ma ne lii nga xam ne waajuram ma ko toppatoo bu sañoon lépp dana yemb ba képp koo xam ne si ab taalibe nga waxuma la wala nga ku ab góor yàlla goo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa laa ñor rek nga ñëw liggéey si man Cheikh Ibra Sëñ Saliou rek laa koy xoole Cheikh Ibra Mbacke suñu waajuram woowu Serigne Saliou rek laa koy xoole wóor na ma ne léegi su yàlla doon maye mu nekk ba léegi ak njabootam gii kon leneen la ñuy wax waaye kon Sëñ Saliou mi ñuy wax ci mbay du ko raw ndax Sénégal kenn gënu ko kenn njëkk ko fee tàmbale mbay waaye lii nag booy ñëw ci yoon daal ba xalaat Cheikh Ibra lan moo ko andi fii ak fit bu ko tax àll bu mel nii boo xam ne ay gayndeek ay bukkeeg lépp nga fi fit bu ko may maanaam mu ñëw def li mu fi def nii da nga naan déedéet kii moom xawma mii xel ak bii xam-xam ndax Sénégal bu ñëpp defoon nii yaakaar naa ne kenn du la jël gouvernement kon ñu ngi ñaan njabootam bi suñu borom yàlla na ci teg loxoom gungil ba ci kanam ba ànd bi gën a dëgër sëñ Mbacke miit Baye Fall la boo xam ne am Mouride Sadikh ak dongal def boppam def sëriñ bi muy sëriñam nan ko xool ñun nan ko xool te fas yéene roy ci moom nga xam ne lii rek mooy jom mooy fulla mooy ngor daa bëgg ñu jariñu rek moo tax mu wan ñu yoon waa ñu kon nag yàlla na ko suñu borom yàlla guddalu fanam wéral ko àndal ko ak njabootu bàyyam yëpp barke Sëñ Tuubaa doon leen a dimbali te nun ñu yàgg fi lool ñu jëfoon digal rek yàlla na ko buur yàlla boole waaye lii moom gerte gi nag toog koo meññ waaye nag lii rek tawfeex la ndax kenn ku ci ne buñ la joxoon juróomi doomi gerte képp na la wala benn doom na la saxal ko bu doon boñu la nangam doo ko mën kon nag bu suñu borom defee lii ab tàmbalee rek aw yoon lañu woon kon jërëjëf ñu ngi sant bu baax jërëjëf sant nañ rafet na lool saytu leen ko rek waaw jërëjëf waaw suñuy bàyyee fi daan ne ak suñuy maam ak suñuy jaay ndax am na lii mënu def lool am na jëmm yooyu tey ña nga ca barsax waaye buñ mënoon a fudd jóg dikk liggéeyal si Cheikh Ibra fii danga xam ne liggéeyal Cheikh Ibra rek am njëriñ liggéeyal Cheikh Ibra moom jaamu yàlla la kon nag jërëjëf Cheikh Ibra Mbacke jërëjëf Cheikh Ibra Mbacke jërëjëf waaw sëriñ Cheikh mi fii Cheikh Ibra yàlla na ko suñu borom yàggal taxawaayam ba li mu bëgg sëriñ bi yàlla wamata ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa maamam bi ñu fekk ko ñun ñëpp jërëjëf waa kër Serigne Cheikh Walo Mbacke ma Diop Ndiaye ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare tey balu ak bu baax a baax di leen xamal ne fii moom dëkk la bu nga xamante ni jëf jël la lu waay ñaq yaa ko moom kenn ku nekk na fas yéene rek ne tool yi moom ay toolama kon mbir mi daal moom mi ngi nii ñaq jëf ñaq tedd la jëf jël lu waay ñaq yaa ko moom kon nañ doolee góorgóorlu te fas yéene doonu taalube nag ndigal ci ndigal lay wéy ndigal bàyyi ay tere fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra Mbacke ak njabootu Cheikh Ibra Mbacke ak waa kër Serigne Touba ñëpp rek kon nañ doolee góorgóorlu fii day man yàlla dogal na man 91 laa fi ñëwoon bi ma fi ñëwit
dama fee ñëwee woon ak surga at mooma fukki surga lañu ak ñaar waaye yaakaar naa ne mboolem ku fi jaar ci ak surga xëy na xeebu naa lool tuuti naa lool waaye nag xol bi moom dafa dee ci kër Sëñ Ibra Mbàkke ba ma fi ñëwee day sama at mu jëkk donga yi am na ci ñu nga xamante ni dañ doon wax kii la sëñ bi dañuy sonal waaye mënut a liggéey waaye wóor na Cheikh Ibra Mbàkke juróom-ñaari nawet yu tegaloo def naa ko fi mboolem donga yi nga xamante mboolem surga yi nga xamante ni ànd nañ ñëw fi ku fi ñëwoon del si waatoo man nag maa dem ba nawet fi juróom-ñaari nawet yu tegaloo ànd ak donga yi di jëf-jëfi dongo noor naa fi booba sëñ bi da daa def bu liggéey bi jàllee ku fi nekk boo dee liggéey mu fay la waaye man day ku war a joxe adiya doo laaj ak fay gi moom kon ko yaakaare rek waaye Cheikh Ibra Mbàkke kenn la ku nga xamante ne nii ci kër sëñ Modou Moustapha amutub yamu amutub kemu liggéey la xam te képp ku nga xamante ni jaar nga ci ay loxoom boo awee fa nga war a aw doo ko rëcc jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla dafa dogaloon nag di daal départ si àjjuma ji fanaan si loolu nag soo gisee li ko waral loo xam ne diggante bi xaw naa sori ñu ne ñun organisateurs yi nañ njëkk a départ suñ ñëwee jiit leen fi mën leen toggal ab añ moo taxoon ñu départ man ci leen si jiitu ñoom it bii yàlla dogal ñu xaw a guddee waaye buñu dikkee fekk nañ fi ab reer boo xam ne kenn ku nekk mënoo jëfandikoo doo ko tëdd instant bi ñii si waaye ñu mbokk taalibe bi dem nañ xëy waaye ñu des fi ngir bëgg lépp loo xam ne ñoom soxla nañ ko si wàllum lekk ak naan ak lépp ñu joxe leen ko incha allah rek ba kenn ku nekk doo kenn liñ bëgg daal mooy kenn du xiif kenn du mat loolu daal moo suñu yéene si waañ yi incha allah rabbi te mbokk taalibe bi ak soxna ñëpp ñu ngi ànd ak nii Fa
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi siyaare mboolem ku ñëw ci tool bi ak ku amoon yéene ñëw te xam ne liy jariñ ab murid mooy ndigal rek koy jariñ kon nag nañ ci góorgóorlu tey lii nanu xam li nu sëñ bi bëggal ak li mu ci fàggu ak junj bi nga xam ne sëñ Mbàkke junj nañu ko nanu ko xam ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi fi raw de mi ngi rawoon ci liggéey mag ñi fi raw ñi ngi rawoon ci liggéey te ñoo booyoon liggéey ak jaamu yàlla di taalibe bi xaqan kon ñun ñi fi bàyyi waroon na guntool junj bi nga xam ne sëñ Mbàkke junj na ko nag kenn ku ne am na fooy sooy kenn ku ne am na batt booy naan kon bi ñuy naan nan ko fonk te Cheikh Moudou Moussa kenn mënu ko fay ba mu fi bàyyeekoog léegi de soof moo fi am waaye soos amut mottal rek moo fi nekk waaye ba fi bàyyeekoo léegi lu ma def na ko te la ma waxoon nañ ci jàpp daje nekk leen benn li may def ci yéen day gaaw waaye bu ngeen tasaaroo damay di dajale ba ngeen dajale ma soog a def ci li may def ci yéen kon ndokk bi nu àndee nangoo lëggeel sëñ bi na ngeen góorgóorlu yéen ndaw yéen maa ngi bàyyi xel bu baax te leen seet ndax mag ñi dem nañ te yéen a fi des te yéen a yore fi kon li nga xam ne sëñ Mbàkke junjinoo ko xam ne lii fi am waa kër sëñ Moudou Moussa gi la ñu am kër Cheikh Ibrahima Mbacke gi la ñu am mu xam ne fas ñu yéene dajale ñu nekk ci benn pas-pas na ngeen ko dégg te gëm ko te góorgóorlu ci waaw ba kàddu gi loolu rek ki ñëw ci tool yi nag man ràññal naa la xool naa la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ngasum tiwo yi xool leen ma gis ngeen man gis naa leen ki fi ñëw de du yabal ko fa ñëwut daal ne képp koo xam ne yabal nga fi sa doom bu ñëwee di sa waay ku fi yabal sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ bu ngeen xamoon fa fanaa da ngeen ci góorgóorlu kon nag lii liggéeyal sëñ bi la dañ ci góorgóorlu ndax lépp dara génn sëñ bi jërë ngeen jëf
wàcc ak Serapha ba mu ñëw ba mu suuf sax waaw ñu magat moo nekk noonu ah kilifa gu mag gi jàmbaar la de jàmbaar la gaa yi de waaw gene gaa yi nii de billaahi aja waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk julli ji mbokk taalibe yi suñu Mbacke Diop nekk jëriñ ci tool yi ci Touba Vélingara di santaat Sëriñ Touba bu baax ginnaaw bu ñu digle ndigal sëriñ bi jaroon ko waroon na ñëw fii ci tool yi waroon ci def bàcc ay jëri dañ bokk nag ci nga xam ne ñoo jëriñu daayira yi dama ci ab soññee bu am solo wax dëgg yàlla taalibe tamit dégg ndigal ñu ko soññew ñu defe ko noonu jëf ñaar seen doole ak seen alal dara fekk ko ci yaa ñëw ci tool yi depuis samedi dimanche altine talaata ba tëjji àllarba xam naa ñu ci njeexantal bi waaye daal cant ak ngërëm rek moom la ñuy def naaw ba nga xam ne taalibe yi heure bu ñu leen waxee rek ci suñu jëm yu xeebu yi la ñuy wax danañ ko jëfee te sëriñ bi rek tax kon am nañ leen jaajëf bu baax a baax a baax di wax mbokk taalibe yi ñu leen soññaat bu baax di wax ne am nañ kilifa yoo xam ne su leen am dana leen fonk di ci profité di leen sant bu baax di sant Serigne Cheikh Wali mi nga xam ne moom moo nekk suñu bunt ci yoon wi di xalifa Serigne Ibrahima Ba Kapsot di sant suñu wasila nag mi nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Ba Kapsot mboolem njaboot ko suñu Ibra jëpp di leen sant di leen jaajëfal di rafetlu seen taxawaay ba pare di leen ndamoo di leen safoo ci seen taxawaay ci Daaru Xudoos njuumte la ndax baaxoon na ci yoonu murid foo taxawee bala ngaa wax dara te jël nuyoo kaddu sant xalifa général di murid Sëriñ Muntaxa Basiru ñaanal ko suñu borom yàggal ko ci ñu yàgg fi loolu wér te liñ naa liggéey Sëriñ Tuubaa mu eggal ci ànd ko mbokk taalibe yi te sare ko sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos moom it liggéey bi comme ni ñu ko waxee mu oyof lool ci moom ak ci njabootu Daaru Xudoos yëpp ci eggale ko def ko ni ñu ko bëggee taalibe kàddu cant képp la di wax mbokk taalibe yi nag ñi nga xam ne ñoo bokk kër bi ci kër sëñ Cheikh Walo
lii nañ ko bàyyi xel ndax sëriñ bi nee na nañ ko jàppe comme ni ñu daan demee xel kom kon soo ni waxtu lu jot buñ ko tollee dañ koy demaat dañ fi ñëw ruuj di fi ñëw bàcc ak jëri ak jees kon ñu leen ci jaajëfal bu baax di leen soññaat bu baax ñu gën koo fonk gën ko may yitte te xam ne sëriñ bi moom lii muy sant nit ñi mën na ko bu ko neexoon yëpp du ko ci teg te am nañu ko defal waaye bu ci woo mbokk taal ndax donge yi bay li ba mel nii bu ñu baaw ñu eggale ko waaye boo gisee ñu boole ci mbokk taalibe yi xëy na bëgg yéene leen lu baax rek la waaye mën na koo def te duñ ci bokk nit nag comme que dañoo yéene lu baax nañ ci dina def farlu ndax tool yi ni ñu toll nii beneen jamono mën na koo gën a yaatu fuuf ndax kër gi laaj na ko tey matal na ko kon ñu gën ko fonk bu baax heure bu sëñ bi waxatee ndigal li fu waaye mën a nekk nga jox ko cër ba nga ko war a jox fonk ko dëkk lañ ci war a tañ bàyyi na ni ci dëkk ba rek bu ñu waxee ne woot na Vélingara joxe benn ñaar téeméer toog parce que boo xool ni ñu war a ñëw ba léegi ñëwuñ ko te ku nekk nag yaakaar naa sa kilifa mooy sa lépp boo ko dee diglu wax dëgg yàlla bu wootee da nga war a dem nga bàyyi ci xel am na ñoo xam ne say waaye tool yi tax na duñ jéem wala sax dem benn sacrifice pour jéem a ñëw waaye loolu lépp ñu caaxaan ndax Vélingara soriwul Dakar moo gën a sori te ci Sénégal la bokk te am na ñoo xam ne ñuy dem ba Kédougou ñuy dem feneen ak feneen kon yooyu yëpp nañ ko moytu su sëriñ bi wootee tey lépp la ñuy def ñu bàyyi ko ñëw defal ko li mu bëgg delluwaat fa nekk ndax gëm naa li mu bëgg mooy ñun ñu am suñu bëgg donc moom loolu moo fi bàyyi amul beneen yitte bul boobu kon nañ ko gën a fonk gën ko jox cër gën koo may yitte ba heure bu ñëwatee ñu song ko fexe li ci def lépp ñu def suñu bopp ndax li wër dina seral suñu jël dara di ko ci def du yoon te taalibe nekk lépp lu fi nekk ñun la war lii di am ne suñu jëlee foofu lu ne di ci def taalibe war a jox fexe loolu jax tak ba heure bu wootee li mu war a def lépp ñu def ko ci liggéey ko ni ñu ko bëggee xolam sedd ndax bu xolam sedd ñun ñëpp ñu war nañ ko am incha allah